Darinfo.com, le portail de Saint-Louis. Vraiment, Mandamani Warraw, yen kendulen wax kan moy maître Ousmane Ngom. Nit ku bax la, nit ku tabé la, homme d'état la. Tay solé ici, vraiment munul bayyi politique parce que limuy homme d'état la munul vraiment to croiser les bras. Donc mom lumu bëgg moy askan bi yek sen bop motax mu créer mouvement de développement ñukay wax LCK. Tay au niveau national, au niveau international, tay so demone fi gëna soré ci Sénégal da is ay mbolo ya nga xamni duñu nek ci gannaawam waxtuma ñun wa ndar ak wa raw. Ousmane nit la ba nga xamni lu mu la wax dana ko def te yeen xam ngeen ci dara parce que raw vraiment so demé ci jakka ji ñaari jakka nga fi morgu bo dem tay la fa nek climatiseur bassang sonorisation mom la suma ñëwé raw fokk ma fatlikou ko xamni waxtu buñu mësé ñëw fi ci raw buñu Ousmane Dieye gatando ki ñuy tertu ki nga xamni moy tax ñëpp xamni aksi nañu ki nga xamni itam moy taral luñu def ak luñu yéné mo doon El Hadj Badara Mboup. El Hadj Badara Mboup yal nako yalla yeureum te xare ko aljana bi gëna sel nit ku tabé la won ci jikom nit ku yaatu la won borom xol bu rafet la won kon su fekke ni ñew na raw la première fois ba mu fi jogé ak légui fokk ma rendre que un hommage mérité delu diko ñaanal yalla def nañ ko légui ci kër ga mais ñu ñaanal ko yalla fi ci mbolo mi itam yalla xaré ko aljana te tek loxom ci njabot gi mu fi baye mouvement bi jogul rek pour di yëngatu politique pour ay élection liko taxa jog surtout modi soppi nekkinu nit ñi woyefal coono nit ñi fexe ba góor ñi ak jigéen ñi rawatina jigéen ñi ñu dem ca kanam dem ca kanam loolo tax ñu tudd ca kanam parce que gis nañ ni politique bu jëkkoon waa dañ leen di wax wuti leen carte bindu leen ni ngeen ko wanee léegi wane ngeen ni yéen am ngeen seen ay carte wane ngeen ni itam adhéré ngeen ci mouvement bi parce que fiche d' adhésion yi loolu rek doyul ñu ni leen ngeen di xaar ay élection dañu bëgg seen nekkin ñu fexe ba mu changé ba ngeen gis ci seen bopp yéen ci seen bopp maanaam bés bu nekk ngeen gis ni li ngeen nekk tey moo leen gënal li ngeen nekk woon dem loolu la ñu bëgg moo tax ñu ni duñu yem rek wala dootuñu def li nga xam ni moom la ñuy wax ni maye jën bés bu ne dañ leen di jàngal napp ba kenn ku nekk nga mën a nappal sa bopp demal sa bopp loolu moo tax ñun dañu am benn slogan boo xam ni dañ koy wax mooy s' occuper du petit matin en attendant le grand soir maanaam duñ leen seetaan rek ne nañ xaar leen ëllëg dañ leen yóbbu àjjana waaw ku leen ni dana la yóbbu àjjana te yoon wi sore lool te indiwul pot ndox jox la ci yoon bi daa gëm ni dana la yóbbu àjjana ñu nag gis ngeen Aminta moom indaa leen pot ndox yi ak frigo yi mi ngi nii ngeen naan sànq ba leen ndox mu seen ah ñun nag loolu la ñu bëgg balay réforme yi changement yu mag yi di am dañu bëgg jàppale leen ci formation
ci encadrement ci accès aux sources de financement ba nga xamni kenn ku nek da am lo yëngatu ba nga xamni da gis changement ak soppé ku ci sa condition deg na soxna aminta ndjay mu wax ni jigen ñi bëgg nañu moulin bo xamni da fay wal di sokk pour ñom ma wax leen ni inshallah suba tay la lan samedi suba le dimanche gannaaw suba inshallah dina leen indil moulin ñen ci raw ni ñu mësa mel ci man ah manit duma nangu raw ken dem mu dess kon ngeen xamni inshallah suñu fi joggé da ngeen xamni Ousmane ma ngeen xamone delu sina niko cassette bi waxe legi général bi ñewna général delu sina dal sen kaw développement bi mom lañu jital motax bama commencé wax ba legi degulen mom wax lenen affaire développement la wax affaire économie la wax kom ak lu len jele jeme kanam kon lol lañu jital ci suñu mouvement LCK mouvement politique pour mu am bat il faut que yeen ñep kenn ku nek taxaw taxaway bu mat seuk taxaway bobu modi mu am carte LCK mu bok ci cellule wala secteur wala section LCK mais surtout mu donne un bon citoyen manam mu am carte d'identité ak carte d'électeur su élection yi joté mu meuna bok ci élection yi voter suñu mouvement wala coalition bi nga xamni mom la mouvement bi di taxawal su boba mais ñu gëna am katan gëna am capacité gëna am possibilité pour jappalé len ci li ngeen bëgg yépp bu baaxa ba kon nak bu len faté lolu aussi su ngeen fi joggé na ngeen faratal inscription yi ci liste électorale yi na ngeen faratal organisation yi wajal élection législative yi ñu jëm équipe bi dañ fi ñëwaat ay yoon pour waxtaan ci ak yeen taxawal ay comité électoraux pour que ngeen mëna djublu ci élection yoyu bu baaxa baax am ndam bu baaxa baax général gëna jëm ci kanam dal sen kaw ñëpp daw suma xel dal na raw yewuna raw dundat na raw jëm na ci kanam té raw dana raw inshallah ñu jox rendez-vous inshallah balay yag pour que ñu def un grand meeting ici fi à raw pour ubité campagne électorale bi wala pré campagne électorale kon ma ngi len di gëreum té di len sante ci kanam Chakana makana makana. Dans info.com, l'information en temps réel.